بسم الله الرحمن الرحيم لدي توبوندو اك ايميتي دافا ام نياري واتيواي نياري بلاس بيسي جيت موي مو نيك كي دي توبوندو كي دينه نيكوت جانغ كات نيكوت كوي ساكو خام خام با مونتا خام اتي بي موم سي بوبام كوكو ناك lay faratal ci mom moy mu daldi am ku mu imiter am ku mu topando way nek sukkundiku ci waxu borom bi subhanahu wa ta'ala fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun na ngeen laaj nak borom xam xam yi ñu xam bu nekké xamulé ñaarelu tombe bi moy lolu baye ko ci ko xamantene mom yegg na fenn fi ci xam xam moy yegg na fa gëna soor ci xam xam ci ben mbir mo xamantene xewna fafuna mu aajo won ak gawantu wax ci te mom kat jappandi wol ci mom ngir mu meuna xol bind yu koy meun may lolou jamono bobu dana dagan ci mom mu daldi am benen borom xofam fenen fu mu royé ku mu topandowé li di topando roy dafa am ñaari façon bu yaatu ak bu teunku bu yaatu bi moy doomu adama mu daldi teunku bopam ci ben ci mazhabi ci ben ci ecole ci ben ci yoni a liñ ko fa yombalal mu daldi koy jël liñ ko fa lañu waral ci mom tamit mu daldi koy jël ci mbollem nak mbiru diine lolou nak bonom xami wote nañ ci amna ci ñen ñu gis ni lolou le daganut ngir ko def lolou mu ngi teunk bopam ci keneen kudul yonnati bi sallallahu alaihi wasallam teunk buñu boyal ci lepp ñaarel bi moy roy imiter bu teunku lolou moy waji mu daldi jël ben wax buñu ragnetlé ci ben tombe buñu xam dong ben wax ci ben tombe buñu xam dong lolou nak dagan na bu nekké doomu adama bi daldi ney télé ci xam deug deug ci xam deug lolou nak mo xam télé bobulé télé lepp la télé bu mat seuk wala bok meunta xam atté bobu ludul ci choono bu magga magga mag gannaaw lolou momi talif téré bi yarnako yalla yeureum mu daldi wax ni li mo mujju ci téré bi di sante yalla azza wa jalla momi borom indafoni di julli ci sangu doomu adamay muhammad ak wa kërëm ak andando fi fi ba borom bi adaw jall di taxawal pencem bobule ngir atté ay jamam ki indi lere li nak ci téré bi mune ñu ngi ñaan yalla taw jall mu daldi fay ki talif téré bi ngeel ben ma cheikh mohammed ibn abdul wahhab rahmatullah alayhi annaka yalla fay gën jaar fet ji fay waye tamit mu bolé ñu ak mom ci keuru terangam bobule ngir mom yalla taw jall mom moy ka tabe waye tamit mom moy kay maye sante yep ñel na yalla di julli wat ci yonent yalla bi sallallahu alayhi wa sallam.